أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه عنا به آمين. kon ñu dellu si waat incha allah ci munyatul murid bu attijaani ibnu baaba al alawi mu tàmbalee tey wa man yujaalis mubghida sheyqi halak wa zalla fi mahaamihin wa fi halak wa shaddada nahya lana rasulu fi zaaka fal taamal bima yaqulu ixtar li nafsika allazi ataa in ittibaa tasriqu ittibaa wa sheyqu qaala huwa summun yasri yaxallu man faalahu fi xusri wa huwa inda saadiqina qad wadax naam wa qad jurriba zalika fa sax fal haraba amma qultu lak nasixatan walaw yakunu waladak mu ne wu man koo xam ne yu jaalis dafay toogaaleeg mubghida sheyqi aji bañ sëriñ bi te mooy cheikh na tijaani radiallahu anhu koo xam ne dafay toogaale ku bañ ci seydina cheikh kooku xëlaka dafay alku wa zallate dana yendu fi mahaamihin ci àll wa fi xalakin ak ci lëndëm koo xam ne dafay toogaale ku bañ seydina cheikh dangay mel ni kuy dox ci àll rek di dem nga xam ne amoo kenn ku la orienté ba pare itam ci lëndëm rek ngay nekk fii nag boo maasee mahaamiha way bi dafay damm ànd ak ni ci bu dee naxwiyan mahaamiha nga war a wax ndax maa laa yansarif la te alif laam jiitu ko te itam idaafa wuñ ko ibnu malik ne woon na wa jurra bil fatxati ma la yansarif ma lam yudaf aw yaku baada al radif ma la yansarif su fekkee ni maanaam su siira bi nga xam ne mooy siiratu mafail su fekkee alif laam jiitu ko te itam du idaafa amu ci su boobaa dañ koy jaree fata danga naan fii mahaamiha loolu mooy naxwiyan looloo baax waaye boo xoolee ci arud wa zalla fii mufaalun la léegi mahaamiha boo ko defee dafay am sukkoon guy manqué ci mujju baat gi ndax mufaalun la war a nekk te kon nga war a wax mahaamihin su boobaa di nga jël loo xam ne maa laa yansarif la nga def ko ismu munsarifun waaye loolu ci naxwu du baax waaye ci way wi dana baax ci arud maye nañ nga jël loo xamante ni maa laa yansarif la nga def ko mu nekk ismun munsarifun ci biir maanaam li darura ngir loru way kon nag danga naan wasal la fi mahaamihin wa fi halak mu ne wa shaddada taral na ar rasulu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama fii zaaka ci koo xam ne da ngay toogaaleeg Seydina Cheikh maanaam da ngay toogaaleeg ku bañ Seydina Cheikh moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama dëgëral nañu an nahya tere gi la naa ñeel ñu moo tax da nga naan wa shaddada dëgëral na arasulu yonente bi fii zaaka ci toogaale ku bañ seydina cheikh an nahya tere gi la naa ñeel ñu kon nag fal taamal na nga jëfee bi maa ci la nga xamante ni moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu wax na ko na nga jëfee li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax te mooy di bañ di toogaale koo xam ne dafa bañ seydina cheikh mu ne ixtar na nga tànn li nafsika ñeel sa bopp allati ki nga xam ne ataa moom ngay topp boo dee wut koy àndal di ko topp na nga xool ki ngay àndal ndax inna tibaa jikko tasriqu dafay sàcc attibaa jikko ci boppam dafay sàcc jikko bi maanaa boo ànd ak koo xamante ni jikkoom mooy bañ sëriñ bi bu yàggee boo moytul mu wàll la loolu ndax dafay def ay dut ci sa yaram te su boobaa baaxul moo tax mu ne la na nga xool ki ngay tànn ndax jikko dafay maanaam dafay wàllaate mu ne wa cheikhu xaala wa cheikhu seydina cheikh radiallahu anhu xaala wax na ne huwa loolu summun ab tooke la boo xam ne mooy poison boo xam ne yestri dafay daw di toogaale ku bañ ci sëriñ loolu poison la boo xam ne bu yàggee yow poison bi daf lay infecté daf lay jàpp yaxullu dafay wàcc wala yaxullu dafay wàccee fii xusrin ci toroxtànge man képp koo xamante ni faalahu def na ko képp koo xamante ni def nga ko daf lay wàccee ci toroxtànge ak ci perte moo tax mu ne yaxullu dafay wàccee fii xusrin ci perte wala ci toroxtaange man képp koo xam ne faalahu jëf na ko wa huwa inda saadiqina qad wadax wa huwa te moom kat
xad wadaxa lu leer la inda saadiqina ci ñi nga xam ne dañoo dëggu ñi dëggu ñëpp xam nañ ni di toogaaleeg sa koo xam ne dafa bañ sa sëriñ loolu daf lay lor naxam waaw waxat jurri ba te expérimenté nañ zalika loolee fa saxate mu wér waaw ñi ko expérimenté yëpp di jaxasoog ñoo xam ne dañuy toogaaleeg Cheikh na Tidiane yi radiyallahu anhu dañuy gis ne bu yàggee dañuy maanaam comme que ñi ñuy toogal dañ koo bañ bu yàggee ñoom tam bañ googu dafay mel ni daf leen a affecté ñuy wax wala ñuy posé wu ay question wala ñuy wax yoo xam ne da lay leer ni ñii ñu ngi commencé génn ci tarixa bi moo tax mu ne fal haraba na nga daw wala maa ngi lay dénk ak daw alharaba gépp daw amma ci la nga xamante ni xultu maa ngi wax la ka ñeel la ko lii ma lay wax waaw mu ne dawal de waaw li ma la wax jàpp ko bu baax moo tax mu ne fal haraba maa ngi lay dénk ak daw alharaba ak daw amma xultu la ka walis li nga xam ne wax naa la ko nasihatan mbir mu muy laaya biir lii ma la laaya biiral daal na nga ko jàpp mooy képp ku bañ sëriñ bi na nga ko daw walaw yëkkunu donte kooku dafa nekk wala daka di sa doom donte ki nga xam ne moom moo contre sëriñ bi di wax ci moom lu mu war ta wax donte sa doom la mu ne na nga ko daw moo tax loolu daal nit ku am fayda du toogaale koo xam ne dafa bañ sëriñam ndax su yàggee tam dafay dog ci sëriñ bi moo tax boo demee ci rawdul muhibbil faani Seyd Muhammad ibn al Mushri dafa wax ne waxat shahadnaahu yaani asummu allazi yasri min al mubghidina fi baadi man kaana yuzhiru almahabata lilcheikhi wa yajlisu maa almubghidina fama ata alayhi muddatun min alzamani xata rajaca fi gaayati albugdi lilcheikhi walawla alfadixatu la zakartuhum laka bi asmaihim waxat shaa inda uqalaai ashaabi seydina anna man saxiba ahla alintiqaadi halaka wa asaabathu musibatun imma fi ictiqaadihi kama zakarna wa imma fi nafsihi aw fi maalihi waxad alimna anna cheikha la yantiqu illa bilxaqi moom Seyd Muhammad ibnul Mushri mu ne ñun daal loolu bëri na luñ ko seede te mooy ki nga xamante ni dafay mu ne liñ namm ci liñ ko seede mooy poison boobu nga xam ne mooy royaat ci diggante ñi nga xam ne dañoo bañ sëriñ bi mooy Seydina Cheikh mu ne seede lañ ko ci lenn ci ñoo xam ne da doon wane mahabba di wane ne dafa bëgg Seydina Cheikh radiyallahu anhu waaye dem di toog ak ñi nga xam ne dañ ko contre mu ne waaye ba diir ba yàggee tuuti ñu gis ko moom tam mu mujj a mel ni maanaam mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a bañ sëriñ bi bañ Seydina Cheikh mu ne nag su fekkul woon maanaam gàcceel bañ leen gàcceel mu ne danaa leen tudd fii ak seen tur bu ko defee ngeen xam leen mu ne te siiw na lool ci diggante ñi nga xamante ni dañoo am xel te bokk ci taalibe Seydina Cheikh yi ci ne maanaam di jaxasoo wala di àndaaleeg ñoo xam ne dañuy diingat sëriñ bi mu ne képp ku koy def da ngay alku te itam musiba bu rëy day dal sa kaw moo xam ci sa pas-pas lay dal wala mu dal ci sa jëmmi bopp yow ci boppam wala mu dal la ci sa alal waaw mu ne nag te xam nañ ni moom sëriñ bi Seydina Cheikh radiyallahu anhu moom du wax lu dul ci dëgg moom laa yantiqu illa bil xaqi lépp lu mu wax rek dëgg la radiyallahu taala anhu mu ne moo tax al-Arabi ibn Sa'ih wax ne wa aqada an-nazimu rahimahullahu taala fi haadihi al-abyaati ma fi al-jaami' wa nassuhu wa min ash-shuruuti al-mu'akkadati mujaanabatu al-muntaqidina ala ash-shaykh radiyallahu anhu fa inna sayyidana radiyallahu anhu kaana yuhaddiru kasiran min muxaalatati al-mubghidina wa mahabbatihim wa akli ta'aamihim wal juluusi ma'ahum wa yaqulu inna bughdahum yasri fi qalbi man jaalasahum kassummi wa qad shaahadnaahu fi ba'di al-ashaabi ila aaxiri kalaamihi aazana allahu min balaa'ihi wa mannihi bi mannihi wa ridaahu moo tax al-Arabi ibn Sa'ih wax ne Tijaani ibn Baba lii nga xam ne moom la way fii mi ngi ko jëlee ci al-Jaami' bu Seyd Muhammad ibn al-Mushri te texte bi lii la dafa ni bokk na ci charte yi nga xamante ni charte yi ñu gën a feddali la mooy nit ki di wattandiku di ànd ak koo xam ne dafa contre sëriñ bi moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu ndax mu ne Seydina Cheikh daf daan wattandiku loolu bari ci ñuy jaxasoo ak ñi nga xam ne dañ koo bañ wala sax nga leen di bëgg mu ne wala daf daan wattandiku loolu tam nit ñi ñuy lekk seen ay ñam ak wala ñuy toog di toogaale ak ñoom rek di waxtaan mu ne moom Seydina Cheikh mu doon wax ne ñii seen bañ gii ñu ma bañ benn poison la boo xamante ni dafay tàbbi ci xolu képp koo xam ne dafa toogaale ak ñoom mu ne nag loolu moom mu ne gis na ci lu bari ñoo xam ne dañ ko bëggoon waaye ñu dem ba ci kanam mu jëkk ñu contre ko moo tax al-Arabi ibn Sa'ih wax ne yàlla nañu yàlla musal ci balaa boobu te mooy di toogaale ak ñu bañ Seydina Cheikh bu mujj nga bañ ko yàlla nañu ko yàlla defal ci maanaam xéewalam ak ci ngërëmam moom yàlla ak Tijaani ibn Baba dellu wax la ne la wal xazara al xazara an tuziya man kaana axaaka fi tariqi ihzaran li annaha
wala kaana axaaka fi tariqati ihzaran li annaha an cheikhina tijani isayatun lil mustafa al adnani mu ne wal xazara na nga wattandiku alxazara gépp wattandiku antu zie ci nga lor man koo xamante ni kaana dafa nekk axaaka di sa mbokk fi tariqati ci tarixa bi ihzaran na nga ko wattandikul di lor koo xam ne sa mbokk la ci tarixa bi wala nga wax ne waxzaran na nga wattandiku alxazara gépp wattandiku waaw te noo ko ci firee baax na waaye sax nga ni wal xazara alxazara na nga wattandiku bu baax antu zie ci nga lor man kaana axaaka ku nekk sa mbokk fi tarixati ci tarixa bi ihzaran na nga wattandiku loolu li annaha ngir naka loolu te mooy di maanaam di lor koo xam ne dafa nekk ci tarixa bi an cheikhina jëlee nañ ko ci suñu sëriñ bi ak tijaani si Ahmad Tijaani mu ne loolu kat isaayatun ak lor la lil Mustafa ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al adnaani yonent bi bokk ci banu adnaan mu ne del wattandiku di lor taalibi Tijaani ndax loolu da ngay lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa sayidul wujudi fi za shaddada musarrihan bi nahyina muakkida wa xaalam inna man yakunu yafalu saara haba an fi hawa in amalu mu ne wa sayidul wujudi sangu nekk téef bi te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam existence yépp mooy sang bi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam shaddada dafa taral fi za ci lii te mooy di tere nit ñi ñuy bañ di lor taalibi tijaan yi musarrihan mbir mu muy aji leeral bi nax yi xaa ci maanaam ci bi nax yi naa ci tere gi mu nu ko tere mu akkidan bi mu muy aji feddali ko waxaala mu wax ne inna man koo xamante ni yakunu dafa nekk yafaluhu di def lii te mooy di tooñ taalibi tijaan yi wala di leen lor saara dafay mujj amaluhu jëfam yépp haba an nekk ab poussière nekk ab pënd boo xam ne fii hawa in dafa nekk ci air mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp koo xam ne da nga toog rek di tooñ taalibi tijaan yi mu ne jëf boo jëf yàlla daf koy màbbal ba jëf ji mel ni poussière boo xam ne dafa tasaaroo ci air bi moo tax mu ne wazali xubbi sayidil wujudi habiba hibbihil kasiril juudi auzu bil musawwiril aliyi mimma xada isayatan nabiyi mu ne waza lii nag li ko waral lu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ci mer loolu ci képp koo xam ne dangaa tooñ taalibe tijaan mu ne li xubbi sayidil wujudi ngir sopp gi sangu mbindeef yi sangu nekkiteef yi sopp xabiba xibbihi soppeem bi képp koo xam ne soppe nga ci Cheikh na Tijaan yi ndax Cheikh na Tijaan yi soppe yonent bi sallallahu alayhi wasallam la képp ku sopp Cheikh na Tijaan yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf lay sopp moo tax mu ne waza loolu kat li xubbi sayidil wujudi ngir bëgg gi mu bëgg sangu maanaam nekkiteef yi bëgg gi mu bëgg xabiba xibbihi soppeem bi alkasiril judi ka di aji bëri ci tabe kon nag awuzu maa ngi muslu bil musawwiri ci aji melal nit ñi te mooy yàlla al ali ka di aji kawe maa ngi muslu ci moom mi maa xadaa ci loo xam ne mujj na maanaam nekk isayatan nabi di lor yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi maa xadaa ci la mujj nekk isayatan nabi di lor yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp loo xamante ne dafa mujj nekk lor ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne maa ngi koy muslu bu baax mu ne xaasiluhu baaxit wa xaabib fiihi wa da maqaala naaxiqi safiihi wa zurhu wastamidda minhu wattabi jamia ma saxaxta anhu wa sumia li annahu xibbun wa qafwun linnabi wa saxbihi yaa fawza man bihi xubi wal tansuban ilayhi raxma munkiri fi wajhi man ahabahu wa man karih mu ne xaasiluhu li am daal mooy baaxit na nga bëggante maanaam na nga bañante fii ci Seydina Cheikh bi maanaa ku ko bañ ko wax xaabib te na nga bëggante fii ci Seydina Cheikh ku ko bëgg ko lii kay mën a leer na moo tax mu ne la wal xaasilu li am ba des daal mooy baaxit na nga bañante ngir Seydina Cheikh baaxit na nga bañante fii ngir Seydina Cheikh wax xaabib na nga bëggante fii ngir Seydina Cheikh lu yomb la wadax na nga wattu nag na nga bàyyi maqaalatan naaxiqi waxuk aji ŋaax as safiihi ku di aji deseedi koo xam ne day coow rek mel ni ab mbaam muy yooxu ak ku dof koo xam ne danaan la déedéet jullit yëpp dañ nekk benn te yow koo xam ne mi ngi saaga nitu yàlla kooku mun du nekkul jullit bay maanaam ba ñuy bàyyi xel ay waxam wala ñu naan nañ nekk jullit ay jullit yëpp ay mbokk lañ jullit yëpp ay mbokk lañ mooy jullit yi nga xamante ni yàlla muccal na ci seen làmmiñ xas nitu yàlla yi waaw mu ne wazurhu yow ziyaaral Seydina Cheikh radiyallahu anhu wastamit de na nga sàkkoo tëbbu minhu ci moom wa tabi na nga topp jami ama mboolem la nga xam ne saxax te wéral nga ko anhu jëlee ko ci moom wa sumi ate day géef ko
lépp loo jëlee ci Seydina Cheikh wala ñu dëggal ko ne moo ko def rek yow def ko te nga topp Seydina Cheikh li annahu ngir moom xibbun soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa qafuunte toppaakoon la ni nabi yi ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa sahbihi ak saxaabaam yi kon nag yaa faw zaman woo naa tere torox maanaam yaa faw zaman woo naa texeb ka nga xamante ni xub yi mayeef na ko dara bi ci Seydina Cheikh radiallahu anhu kon nag mu ne lépp loo xam ne moom Seydina Cheikh def na ko defal waaw moom daal sa souci na nekk ndax moo ko def mais soo xasee ba am certitude ci ne moo ko def defal ndax soppe yonent bi sallallahu alayhi wasallam te kenn dàqu koo topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax même masala sharia yi lu Seydina Cheikh def ko waaw parce que Seydina Cheikh mënta wuute ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu mënta nekk ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam musul tàqali ko moom tarfatu ay ni mësta am kon nag lépp lu mu def rek def ko mu ne waltan su ban na nga askanalee bépp maqaama bu ñu waxal Seydina Cheikh ilayhi jëm ci moom fii wajhi man ci kanamu ka nga xamante ni ahabbahu bëgg na ko man ak koo xam ne karihahu bañ na ko nga def ko nag raxma munkirihi ngir toroxal aji diingat ko lépp lu ñu wax ci ay ngëneel ci Seydina Cheikh rek yow taxawal nga wax ko ca kaw ñëpp dégg ko moo xam ña fa nekk dañ koo bañ moo xam dañ koo bëgg ndax soo ko xasee ba def loolu dafay toroxal ki nga xamante ni moom moo koy weddi moo tax boo toogee foo xam ne dañuy wàññee Cheikh na Tidiane wala ñu koy wax loo xam ne waruñ ko koo wax da ngay tontu wala nga jug dem mais soo fa toogee soo moytul da ngay dagg ci tarixa bi moo tax al-Arabi ibn Sa'i wax ne yaqulu wa xaasilu ma zakartuhu laka fil abyaati qablahu ayuha almuridu saadiqu wal muhibbu alwaamiqu an tubgida mubgida cheikh radiallahu anhu kull albugdi bi qalbika wa taxussa muhibbahu bi imhaadi wuddika wa xaalisi hubbika wala taaba anna fi zalika bi qiila wa qaala min kulli naa'iqin aw muntaqidin safihin battaalin wa adim ziyaaratahu wal istimdaada minhu wal ittibaa lahu fi jamii ma saxaxtahu min aqwaalihi li annahu xabibu nabii sallallahu alayhi wa sallam moo tax al-Arabi ibnu Saa'ih ne li nga xam ne moom la borom téere bi wax mooy At-Tijaan ibnu Baaba mooy dafa ne la yow taalibe bu dëgg bi yow mi nga xam ne soppi Seydina Cheikh bu tar ci sopp nga mu ne maa ngi lay dénk nga bañ képp koo xam ne dafa bañ Seydina Cheikh radiyallahu anhu bañ ko bépp bañ ci sa xol nag waaw waaye képp koo xam ne bëgg nga ko itam bëgg na ko na nga ko bëgg maanaam bëgg gu sell te bul faale ci loolu koo xam ne dañ naan ay xiila ak xaala neewoon nañu nee na yooyu mu ne yooyu bu ko bàyyi xel ndax ni ñi lay wax loolu xamuñu la xew waaw moo tax mu ne bul faale ay wax yooyu nga xam ne dafa bàyyeekoo ci bépp aji ŋaax mel ni mbaam kuy diingat ku desee di koo xam ne caaxaankat la mu ne ñooñu bu leen faale seen wax waaw yow daal képp ku bañ sëriñ bi bañ ko ku ko bëgg ko waaye nekk fi naan jullit du bañ mbokk jullitam ak day fekk nit ki nekk jullit dafa am ay qualité moo tax mu ne na nga saxal maanaam ziyaare sëriñ bi ak tëbboo ci moom ak topp ko ci lépp li nga xam ne wéral nga ko jëlee ko ci sëriñ bi ci ay waxam ak ci ay jëfam ndax moom Seydina Cheikh radiallahu anhu mooy soppe yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbi wa sallam moo tax At-Tijaan ibnu Baaba dellu wax la ne la comme que nag lépp loo xam ne gis nga sëriñ bi def ko danga ko war a def mu wax la Cheikh At-Tijaan radiallahu anhu yi mu daan def mu ne la def ko wattaxisi subhata lil iaana wa amalil imaami ziddiyaana wattaxis na nga jàpp a suxbata kurus lil iaana ngir dimbali kooku kurus na nga koy wut boo dee wird nga koy jëfandikoo ngir nga bañ a juum ndax nga def ko nag kon lil iaana ngir dimbali ko ak wa amalil imaami ak ngir jëfuk imaamul Junayd ziddiyaana kay boromuk diine mu ne loolu da nga koy def tam ngir jëf gi ko imaamul Junayd doon def waaw ndax moom imaamum la ci tasawuf kon nag li muy def mën nga ko def waaye nag nañ xam ne imaamul aimati mooy Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mboolem cër yi nga xam ne doon nañ ko jox mooy li ko ci mel ni Seydina Ibn Arabi al-Xaatimi ñu ko doon wax Cheikhul Akbar imaamul Junayd bi ñu koy wax Seydu Taifa Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ñu koy wax par exemple maanaam sultaanul awliya Amr ibn al-Farid ñu koy wax sultaanul aashiqiina yooyu yëpp bi Seydina Cheikh ñëwee moo jël yëpp de sultaanul aashiqiina Seydina Cheikh la sultaanul awliya moom la Seydu Taifa Seydina Cheikh la Cheikhul Akbar moom la Cheikhul Kabirul Akbar kooku Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu la kon nag yii ñuy wax yëpp nit ki sax daf ci war a tey di wax ci yenn ngëneel ci yenn sëriñ si fekk Seydina Cheikh bi mu ñëwee mbooleem seen maqaama yi moom moo ko dajale ndax mooy xatmu moo tax mu ne la moo tax al-Arabi ibn Sa'i wax ne wal muraadu bil imaami fi qawlihi wa amalil imaami al Junayd radiyallahu anhu mu ne kim nam mu ci wax ji mu wax ne wa amalil imaami mooy imaamul Junayd
mu ne lima naqalahu as-Suyuti an ibn Khallikan min annahu raa fi yadihi يعني إمام طريقة الجنيد بن محمد رحمه الله تعالى صبحة فقيل له أنت مع شرفك تأخذ صبحة قال طريق وصلت به إلى ربي لا أفارقه نينا lii nag mooy imam Suyuti li nga xam ne solo na ko jëlee ko ci ibn Khallikan mu ne moom dafa gis ci loxo imaamul Junayd benn kurus mu wax ko na ko yow ak sa tedd ga bi yëpp da nga yor kurus imaamul Junayd ne ko waaw yoon bi nga xam ne fa laa jaaree ba àgg sama borom xam ne loolu du ma tàqali kook moom waaw te kurus nag daf lay dimbali moo tax boo demee ci iraatu bu imam al-Baqili moom dafa tuddee kurus xablul wusul maanaam buum bi nga xam ne moom laa téye woon doon ci def ay azkar ba àgg ci sama borom doonte zikr du àggale nit ci yàlla nag waaye nag wax dëgg yàlla jumtukaay la boo xam ne ngir dama ciy tuddee yàlla mu ne loolu dama koy fonk di ko teddal moo tax al-Arabi ibn Sa'i wax ne wa mimma yaltaxiqu bil lawaazimil muqaddimati ittixaadul muridil mutamassiki bi haazal wirdi li dabti adadihi subhatan yastainu biha ala zalika wa tuzakkiruhu ma huwa bi sadadihi wa zalika li tawaatu is-salafi wal xalafi alayha fima mada wa xadara min al azmani wa xususan imam at-tariqati abil qasim al-Junayd ibn Muhammad sayyid hazihi at-taifata wa imam ahli hadha ash-sha'ni wa xussa al-imam al-Junayd bi zikri fi misli hadha al-maqam li maziyati taqdimi tariqihi ala ghayriha min al-mashayikh al-kummali wal ulama al-a'lami al-Arabi ibn Sa'i wax la ne la bokk na ci yi nga xamante ni ginnaaw nit ki maanaam bu bëggee def ay lawaasim moom correctement bokk na ci mu jàpp maanaam mu wut kurus boo xam ne ci lay compter lim bi nga xam ne moom lay def te loolu daf koy dimbali mu ne loolu nag boo gisee li tax ñu wax ko mooy salafu saalix yi jiitu woon 3 premières générations yi ak ñi ñëw ci seen ginnaaw yépp ñoom dañoo saxoon ci mbir moomu mooy ku nekk da daan yor kurus ci jaamu yàlla rawatina imaamul Junayd nga xam ne mu ne kuréelu nitu yàlla yi moom bokk na ci sang yi mu ne li tax nag fii nag ñu tudd imaamul Junayd maanaam ñu particulariser ko wax ne imaamul Junayd ci boppam mu ne parce que moom tarixam moo jiitu yeneen tarixa yi kon nag loolu moo tax ñu tudd ko fii comme que moom moo njëkk a def loolu ndax tarixam moo jiitu ci tarixa yi su boobaa nag moo tax ñu ne fii nii amalil imaam bi ñu ngi ci jublu imaamul Junayd radiyallahu anhu moo tax boo demee ci imam an-Nazifi ci yaqutatul farid dafa ni waxat kaana cheikhuna yulaazimu subhatan fa inna ittixaasaha shi'aarul a'immati mu ne moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu daf daan taqoo kurus ndax jàpp kurus kat bi ngi bokk ci mandarga yu borom xam-xam yi mu ne Seyd Ahmad Sukayrij moom tam bi nga xamee ni mi ngi def benn lettre di ko envoyé ak sultaanul absaq mawla Abdul Hafiz mi nga xam ne moo taalif aljaamiatul irfaniya daf ko wax ne ko wala xat kaana baadul ixwaani mimman taarifuhum fi zawiyati alfaasiyati zaati alkaramati alfaashiyati yaxduru inda qiraati alwazifati wa huwa asammu abkamu wala yacrifu min aliqwaani ma yaquluuna gayra annahu yaxudu bi yadihi subhata wa yutaabicuhum fi addi ma yazkuruuna mu ne moom Seydi Ahmad Sukayrij mu wax sultaanul absaq ne ko dafa am lenn ci mbokk yi nga xamante ni xam nga leen fii ci zawiya Fass bi maanaam ñun xam nañ leen zawiya bi nga xamante ni ay karaama yu jéggi dayoo ñoo ci nekk yu siiw yoo xam ne ñëpp xam nañ ko mu ne am na lenn ci mbokk yi ñi nga xamante ni dañ doon teewee jàng wasifa gi te ñooñu kat mu ne dañoo tëx ba pare itam dañoo lu mënuñoo wax te xamuñu li nga xam ne moom la maanaam taalibe yi di wax bu ñëwee dañuy toog rek xamuñu li ñuy wax mu ne ñoom daal dañuy téye seen kurus ci seen loxo rek di topp lim bi waaw gars yi buñ paree lim bi daal ñu xam ne ñii pare nañ lim buñ ñii zekkar buñ dawalee benn per mu dawal benn per waaw ba affaire bi jeex xam nga kii moom kurus jariñ na ko koo xam ne mënul wax mënul dégg waaye lim bi mi ngi koy topp ci kurusam mu ne nag wa kaana cheikhuna al aarifu billahi sayidi mawlaaya ahmad al abdalawi radiallahu anhu mujaban bi amrihi wa yaqulu li inna haza tijaniyun li xudurihi fi majmaci l ixwaani wa yakfihi xuduruhu wa in lam yacrif ma yaquluuna nee na nitu yàlla bu mag boobu nga xam ne aarif la mooy Seyd Ahmad al Abdalawi nee na loolu daf ko daan yéem loolu bu ko defee mu ko daan wax ne ko gis nga waa ji tiijaan la ci la simple fait que muy teewee jotaayu mbokk yi di wasifa
te itam teewe gi mu ko teewee rek doy na ko ci mu nekk tijaan donte xamul sax li ñuy wax. waaw kon gis nga moo tax kurus lu am solo la parce que kii nga xamante ni moom du maanaam du dégg te itam du mënul wax boo xoolee kurus moom mooy li nga xam ne moom moo ko jariñ fii ba tax mu xam lim bi. moo tax kurus daanaka kenn mënu koo critiquer lu dul koo xamante ni moom jaahilun murakkabun. moo tax al-Arabi ibn Sa'ih wax ne wa garadu nazimi rahimahullahu taala fi ma ashara ilayhi fi hadha al-baabi al-ixbaaru bi anna ittixaada subhati alayhi amalu cheikh radiyallahu taala anhu wa kaza sairu atbaa'ihi wa ahli tariqihi wa huwa min amali a'immati salafi wa alayhi amalu imaami taifati al-Junayd radiyallahu anhu wa faidatuhu tam zahirun maanaam zahiratun wa hiya al i'anatu ala dabti adadil wirdi wa ala nuhudil himmati li zikri li annaha mudakkiratun li zalika wa munabbihatun alayhi. mu ne boo xoolee li nga xamante ni moom la Tijaan ibnu Baba wax fii dafa informé ñëpp ne leen maanaam di jor kurus di zikr mu ne loolu mooy jëfu Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu ni ki noonu mooy jëfu ñi nga xam ne ñoo topp ci tarixa bi ci ginnaaw moom Seydina Cheikh ñëpp. te itam mu ngi bokk ci jëfu maanaam salafu saalix yi ñi jiitu woon 3 premières générations yi te itam mi ngi bokk tam ci jëfu imaamul Junayd. te mu ne njëriñ yi kat njëriñ lu feeñ la te mooy nit ki daf koy dimbali ci mu mun a compter lim bi nga xam ne moom lay def te itam dafay yokk yitteem ci zikr bi ndax daf koy fàttali tout le temps ni mu ngi zikkar ndax boo téyee sa kurus toog tout le temps sa xel mi daf lay wax ni yaa ngi zikkar bu ko defee dafay attirer sa attention ci loolu. mu ne kon nag kurus ci ñaari côté yëpp am na ci njëriñ. mu ne nag wax ji mu wax ne wa amalil imaami mu ne albayt ata bihi kat dalili li anna ittixaada subhati min amali ahli diini wa sunnati. mu ne wali bayaani anna ittixaasaha lahu aslun mu ne boo gisee wax ji mu wax ne wa amalil imaami ziddiyaana mu ne loolu boo xoolee bayit bi dafa mel ni dalil ci waxam yi waaw parce que nee na jàpp kurus dafa bokk ci jëfu nit ñi nga xam ne dañoo am diine ak ci ñi nga xam ne dañoo tënku ci sunna yépp te itam wax ni cosaan la moom jàpp yor kurus du ne Seydina Cheikh moo ko fi indi. mu ne waxat allafa cheikhu jalaalu diini suyuti rahimahullahu taala wa radiya anhu fi asli ittixaadiha juz'an sammaahu al minhata fi subha tatabaa fihi ma warada fiha min al ahadisi wal asaari. mu ne boo xoolee imam jalaalu diini suyuti borom xam-xam bu kéemaane boobu te jéggi dayoo ci xam-xam moom def na benn téere boo xam ne ci kurus la ko def nga xam ne mi ngi ko tuddee al minha fi subha. mu ne indi dafa nag ay xadis ak ay jeexitu saxaaba yi yoo xam ne mooy wane ni ñoom daal nañ jëfandikoo kurus. mu ne minha xadisu tabaraani an safiyata ummil muminina radiyallahu anha wa daxala alayya nabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa bayna yadaya 4000 nawa usabbihu bihinna alxadis. mu ne xadis bi nga xam ne imaam at-Tabaraani moo ko nettali muy xadisu safiyata mi nga xam ne soxla la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dugg ci moom te booba mi ngi ko fekk mu yore 4000 ci ay xooxi tàndarma yoo xam ne moom la daan sàbbalee waaw 4000 ci ay xooxi tàndarma. xam nga ñuy xasaate kurus gu rëy xam nga ñooñu xamuñu sax lu xew. waaw parce que yow nit ki dafay tudd yàlla loolu waru laa metti ak outil yi bu mu ko mënti defee mais dafay tudd sa borom mi nga xamante ne yow yaak moom yëpp ay jaam ngeen sa borom boobu mooy seen sang yow jaam boo xamante ni dafa toog bëgg sa sang ba tax mu di ko tudd yow kay da ngaa war a kontaan ci moom waaye waroo koo mere. ba boo ko nuyoo sax fayu la nga mer te yow yaa ngi ko nuyu fekk mi ngi wax ak sa sang loolu kay xanaa loolu may wan ni yow sa ubudiyatu matul su fekkoon jaam dëgg nga kay jaam dëgg nga jaam piir kii sa moroomu jaam la waaye sa sang lay waxal ba tax talu la nuyuwu la kooku waroo cee mer à moins que xanaa nga nekk koo xam ne yow nangu wooni ba tey yow jaam nga. mu ne kon xadis boobu sayyidatuna Safiya wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ñëw fekk ko mu yor 4000 ci ay xoox tàndarma di ci tudd yàlla. mu ne wa minha xadisul xaakim an Saad ibni abi waqaas annahu daxala ma annabi sallallahu alayhi wa sallam ala imraatin bayna yadayha nawa wa xasa tusabbihu bihinna. mu ne ni ki noonu imam alxaakim an-Naysaburi nettali na benn xadis boo xamante ni xadisu Saad ibn abi waqaas la. mu ne benn bés dafa dugg ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn soxna soo xamante ni
fekk nañ ci loxo soxna sa ay saalu tàndarma ak ay xeer yoo xamante ni moom la soxna sa yoroon di ci tudd yàlla di ci def ay tasbiix te yonent bi sallallahu alayhi wasallam terewu ko mu ne wa minha ma fi mu'jami sahabati lil baghawi wa taarix ibn asakir an abi safiyata mawla nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu kaana yudacu lahu nitaun wa yujaau bi zinbilin fiihi xasa fa yusabbihu bihi ila nisfi nahaari summa yurfau fa ida salla al ula utiya bihi fa yusabbihu xatta yumsa